asalaamaaleykum wa rahmatullah waa communauté Galsen Tube maa ngi leen di nuyu di leen ziar j'espère que yéen a ngi si jàmm baax vidéo tey nag vidéo courrier AdSense la comme ni ngeen ko xamee bala ñëw ci courrier AdSense nag ñu leen di baal àq ci weeru koor bi ñu jóge di leen baal àq tamit ku nekk xam na ni wax dafa difficile léeg-léeg mu loo xam ni mën na voilà du seen te doo ci du nekk sa intention moo tax ñu ngi leen di baal àq bu baax a baax voilà di ñaan yàlla tamit weeru koor bi ñu jóge nii yàlla nañ ko yàlla nangul di ñaan yàlla tam yàlla na ci sukkandiku jégal ñu suñuy bàkkaar voilà di ko ñaan tamit mu may ñu fekkawat ko at yu bari yàggu koo woor ci jàmm ci sutura ci teraanga ci xéewal ci wér ak ci wérle yomb na ko yàlla nañ ko defal ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy nga moom lañ koy ñaan voilà di ñaan tam réew mi mu def fi jàmm ndaxte Sénégal daa nekk dëkk boo xam ni dëkk bu bëri coow la nag waaye dëkk bu ndaw la te jàmm doo nga fi xaj nag voilà mu mel ni yaramu doomu aadama rek wér doo nga ci xaj leneen xaju si moo tax ñu ngi koy ñaan yàlla na fi defal jàmm yàlla na fi saxal jàmm ci waaye yàlla nañu musal ci xeetu nit yi nga xam ni yeekatu fitna leen yàlla nañ ci yàlla musal ci barke yoon léegi courrier nag bu ñu ci ñëwee courrier bi si jiitu mooy Galas Ndong sa courrier AdSense ñëw na beneen bi si topp di Amadou Moustapha Camara ceeb sa courrier AdSense ñëw na bi Ibrahima Faye itam sa courrier AdSense ñëw na Iba Ñaa yow tam sa courrier AdSense ñëw na ak Omar Sy sa courrier AdSense ñëw na Serigne Fallou Gassama yow tam sa courrier AdSense ñëw na ak Mamadou Bousso Thiam sa courrier AdSense ñëw na Maam Thierno Mbacké yow tam sa courrier AdSense ñëw na di stop Mbaye Gueye sa courrier ñëw na ak Touré Serigne Khadim Touré ceeb sa courrier AdSense ñëw na ak Mamadou Saliou Ba sa courrier AdSense ñëw na Sayar Ngom yow tam sa courrier ñëw na Ibrahima Ba sa courrier ñëw na Abdoulahi Ndour sa courrier AdSense ñëw na ak Ngagne Gueye yow tam sa bos ñëw na ki si topp di Astou Diop sa courrier ñëw na ak Saliou Lo yow tam sa courrier ñëw na beneen bi si topp mooy bu mujj bi wala ñooy ñëw ci mujj bi nag ñu fàttali ñi nga xamante ni ñëpp dañuy message des fois ci WhatsApp bi léeg-léeg te duñu leen mën a tontu voilà ñuy comprendre ni WhatsApp bi waxoon yàgg nañ ko wax nag ay at ak nii parce que ñu koy wax te réponse automatique bi sax def nañ ko si vidéo mais ñu si bëri dañu koy ignorer voilà muy ñuy jéggul ñëpp dañuy ñuy message parce que duñu mën a jël suñu temps di tontu ñëpp loolu mu dafa compliqué ngeen comprendre ko quoi voilà parce que WhatsApp bi message dafay bari suñu bëggee képp ku ñu envoyé message ñu jël suñu temps li ngi nekk ci laaj ñu la koy expliquer loolu daf ñu jëlal temps bari nga pare jàll ci beneen message loolu boo da ngay xëy ba jant bi sax ci loolu ngay nekk te loolu nag yaakaar naa kenn ku ne war na comprendre loolu bu ñu ci nekkee affaire du sotti voilà loolu doxalul mbir yi voilà loolu ci bàyyi ko xel laayante ci biir dina si bàyyi xel dina si baax bu ñu ci laayantee biir loolu waaw message WhatsApp bi dañ ko joxoon uniquement koo xam da nga am jafe-jafe wala peut-être nga seetaan vidéo comprendre wala daal yaa xam la mooy sa objectif mais bu jëm ci question YouTube ak AdSense voilà nga message mais booy message nga envoyé tam 1000 francs pour tamit ñun ñu xam ni yow yëf yi jaral na la dara parce que tamit dafa bëri ñu nekk ci YouTube bi ñu ngi yor ay chaîne YouTube ñu ngi koy dox mais jëluñu ko au sérieux waaw jël au sérieux dëggantaan waaw defuñu ko am na ñoo xam nag moom dañ ko jël au sérieux parce que dañoo xam ni lii job la comprendre nga ñu jël ko def ko job am ñoo xam nag passe-temps lañ ko def comprendre nga voilà léegi nag bu ñu amee jafe-jafe envoyé la message yow tontu woo après ñenn ñi dañu nekk di xultu des fois ñu jot message réponse automatique bi ne la da ngay dugal 1000 francs des fois ñu teg si yenn tontu yoo xam sax day xaw a ñagas waaw voilà ñu koy bàyyi xel te loolu moom yaakaar naa taxul mu am njëriñ te lu woon objectif bi tamit te dañoo bëggoon rek mu yomb si ñenn ñi pour bu fay parce que bëgguñu woon tam def ay vidéo te duñ def support te mënoo def vidéo tam toppaat vidéo yi ngay def yëpp commentaire yi ñëw di tontu nit ñi loolu kenn mënu ko ku liggéeyul dara rek moo ko mën waaw loolu moo ko mën mais kuy liggéey mënoo loolu mënoo message bu la nit envoyé nga toog discuter ak moom benn 5 minutes la benn 10 minutes te ñu bëri mën nañ la envoyé benn question mais boo tontoo beneen question bi deuxième question bi si lay soog a ñëw nga tontu boobu troisième question bi ñëw noonu lay teppante kër day xaw a gudd loolu ñu koy bàyyi xel bu baax a baax di laajante biir quoi dina su fekkoon mën nañ ko dañ koy def mais dafa mënta nekk voilà te waxoon naa fi tam benn journée bëgguma yor ci koy sondeel tamit waaw ci koy sondeel baaxut waaw di bëgg lu neex nit ñi di leen satisfaire ci bëgg lu leen neex ba finalement nga lor sa bopp
finalement li leen doon defal dootul amati njariñ parce que satisfaire nga nit lor nga nit te loolu amul njariñ. voilà li gën mooy ngay satisfaire nit ñi te doo ci loolu te pour loolu pour mu am képp comme dañuy envoyé message nga dugal 1000 francs soo ko dugal sa message dina ci baax su ko defee bu ñu livré ñëw ci WhatsApp bi xool jël sa message xool ko tontu la su dee am na loo si kiiwul nga envoyé message bi doon bu dee dafay laaj capture ñu discuter yi ba sa problème réglé voilà loolu mooy objectif bi. beneen affaire bu ci nekk tamit mooy am na vidéo yi ñuy def ba pare yoo xam ni nit ñi dañ ñëwaat dañ si poser question tekk vidéo yooyu ñun duñ si mën a ñëw di def yenn leeral yu ëpp yi tamit parce que ay application lay nekk yoo xam ne dañ ko utiliser mu dox comprendre nga ñu def ci vidéo léegi après nit ki seetaan vidéo bi am ci problème boo xam ne support application ba ñoo ko mën a lijjanti mu contacter ñu pour ñun ñu lijjanti waaw nit day am jafe-jafe ak banque am ne dama contacter man liggéeyuma IBA yaa xëy loolu tamit leeral naa wax ci vidéo yu bëri IBA sponsorisé wuñ ma comprendre nga man liggéeyuma fa sponsorisé wuñ ma dama koy utiliser dama fa am compte di ko utiliser ma gis ne amuma fa benn jafe-jafe te sama paiement yi fay dugg duñ ci dagg parce que compte épargne laa fa ubbi loolu tam ñu koy ñuy préciser compte yi dañoo bëri ay façon boo demee ci banque yi di fa ubbi compte da nga leen di laaj yan façon compte ñoo am xam nga Sénégal itam des fois ñu su bëri bu ñu demee ci administration yi wala ci banque yi wala ci bureau yi des fois dañuy mel ni ko affolé li ñu leen waroon li leen taxoon a jóg duñ jël seen temps li jënti ko dañuy mel ni dañ fa yàkkamtee génn après da boo defee ngay xultu leen sànni xeer fekk na yow sa àq yi nga am te mu nekk fa yaa ko jëlul ba mat sëkk boo ko xamul nag doo ko mën a jël loolu mooy problème ka fa toog yow si banque bi ñu teg ko fa mu toog tiim ab table yow client bi yow yaa tax ñu koy fay par weer kon boo toogee foofu lépp li nga soxla da nga kaa war a lijjanti ba mu leer nañ bala ngaa génn banque voilà mais ñu bëri bu ñu ci dugg dañuy gaaw a génn wala dugg si bureau yi wala ministère yi wala service yi dañuy mel ni dañoo fekk non ñooñu ña fa toog yow sa xaalis lañ leen di fay comprendre nga parce que bu dee banque bi yow as yooyu ñu lay dagg ak yooyu ñuy dagg clients yi c'est la ñuy fay ñu liggéey ci banque bi kon ñoom yow la ñuy liggéeyal su dee administration bi ministère yi direction yi gars yi fa toog di liggéey yow sa impôt yi ñu lay dagg ci li ngay jënd ci dëkk bi lépp am impôt lépp courant ndox téléphone ceeb bi ngay jënd si boutique bi saabu bi dëwlin bi lépp am impôt yooyu la ñuy jël ci la ñuy fay nit ñi salaire kon boo toogee ci benn service wala benn agence wala ministère wala dara ka fa nekk wala la service jëlal sa temps li nga bëgg xam yëpp da nga ko xam bala nga faa génn soo amee ay bind yu sew laaj ko xam leeral la ko parce que ay des fois dañuy bind ay bind yu sew ci suuf kii bind yu sew ci li ñuy dëxëñ li ñu bañ nit ñi xam ko da ngay toog ñu leeral la ko voilà yow dem nga IBA da nga fa ubbi compte da nga fa bëgg ubbi compte nga ne ko ñaata façon compte ñoom mun la am na compte entreprise am na compte épargne am na nangam façon compte yi am compte étudiant et cetera benn bu nekk nga ne ko lan mooy avantage am ak lan mooy inconvénient mu leeral la boo leen ko laajee dañ la koy wax parce que loolu dañ la kaa war a wax boo laajul nag ñaari dañ lay bàyyi ci biir soo laajul dañuy bëgg nga ubbi compte courant parce que compte courant mooy compte bi nga xam ne am nga possibilité am carte am chèque et cetera mais compte boobu chaque weer dañ lay dagg ay frais yu bari te boobu nag moo arrangé waa banque bi ñoom léegi nag moo tax des fois dañ naan la non da ngay ubbi compte courant nga fekk yow du xamoo luy compte courant ñu la ubbil compte courant fekk compte courant day bëri ay même boo fa deful xaalis banque bi chaque weer daa am lu mu la war a dagg su la ko waree dagg te compte bi amul xaalis banque bi danaan yaa ma ko ameel kon bor la daa dem ci sa compte zéro moo fa nekk de mu war a dagg 5000 day def sa compte léegi moins 5000 mooy yow maanaam nekkatoo zéro de wàcce nañ la ci suuf léegi nekkatoo niveau bu doon immeuble la nekkoo si mezzanine yi de yéegi yaa ngi commencé dugg sous-sol yaa ngi ne moins 5000 beneen weer ñu war a la daggaat 5000 xaalis ñëw fa plus 5000 bi fa nekkoon muy moins 10 000 heure boo demee ba dugal fa xaalis nag moins 10 000 yooyu automatique dañ koy jël ko fekk nga am banque bi dama fa dugal ñu dagg sama xaalis nangam fekk na ñu ngi la doon moyen te yëgoo ko parce que yaa fa ubbi compte li nga mooy courant da ngay ubbi compte épargne mooy compte boo xam ne da ngay épargne mooy dajale lay tekki compte épargne mooy compte dajale nag comme da ngay dajale kenn du ci jël loolu avantage banque bi ci benn côté la muy boo fa bàyyee xaalis bi mais da ngay dajale banque bi dañuy war a jël xaalis bi ci logique di ci liggéey maam di ko lebal ñeneen loolu ñu ci am ñoom ñu la ciy fay di ci jël moo tax compte épargne sëpp du am ay problème moo tax yow youtubeur soo ubbi compte ci banque yi ubbil compte épargne dafay sa xaalis bu fa duggee ni mu fa duggee nga siy jotee man am naa compte UBA am naa compte Ecobank damay jot paiement UBA damay jot paiement Ecobank paiement YouTube sama paiement yi may jot sama UBA su fa duggee dërëm du si jóge niñ ma ko versé la fay duggee 656 lañ koy calculer sama compte Ecobank su ma fa jotee paiement niñ ma ko envoyé ci AdSense bi noonu la fay dugg duñ ci tàgg dërëm comprendre nga su ma bëggee bàyyi fa su ma bëggee jëli
waaw léegi nag loolu man su ma ci defee vidéo ne la ubbil UBA wala ubbil Ecobank yow après yow nga am problème ak UBA léegi man doo ma contacter di ma laaj problème boobu man léegi man war a jël sama temps di la expliquer UBA bi dama liggéeyu boofu man dama kaa utiliser bu baax rek man la utiliser ko léegi boo fa amee problème agence ba ngay dem agence UBA ngay dem soo fa defee ngeen ne dama am problème nangam ak nangam ñoom ñu xool nuñ koy lijjantee su dee nag problème AdSense sa mun nga maa contacter bu dee problème YouTube la mun nga maa contacter voilà sa loolu dinaa yëngatu mais bu dee problème moo ne problème banque bi la da ngay dem ci banque bi voilà loolu leeral bu ñu doon def la parce que du bëri des fois dañ ma ci envoyé ay message voilà parce que yow si dama seetaanoon sa benn vidéo nga ne UBA mais dama def UBA bi après dama am problème paiement waaw mais après man loolu mun ma kaa gérer parce que support banque bi yoruma ko te banque bi dañ leen di fay pour ñu expliquer ko dès la ma dem ñuy expliquer soo mënul dem nga woote waaw loolu tam ñu koy bàyyi xel voilà léegi bi si mujj nga mooy soog a ñëw rek parce que dama téye benn yi pour nga déglu li may wax sinon mun ngaa zappé su ma waxee courrier ba pare déggoo sa tur tam nga zappé voilà bi si mujj mooy Mouhamadou Lamine Seck voilà moom moo si mujj moom mooy dernier courrier bi kon vidéo courrier foofu la yem li mooy courrier am ñëw na fi koo xam déggoo sa tur tamit sa courrier bi nga ko envoyé ak léegi bi ñu la ko yónnee ak léegi matul 45 jours da ngay patienter dina ñëw comme nii heure bu ñëwee rek dinaa def vidéo su ma defee vidéo par ba dugal vidéo bi YouTube tamit du tere après dinaa topp kenn par kenn ñi si def seen numéro normal ma contact leen koo xam ne nag bindoo sa numéro normal comme ni ma koy waxoon yi sab du ma la mën a contacter wala nga dugal ko ba pare dem def ci sama numéro am na ñuy dugal courrier AdSense ñëw def ci sama numéro man parce que vidéo bi ma doon jàngale def sama numéro te expliqué naa ko foofu mais du tere dañuy ñëw répéter même sama numéro bu ko defee man du ma la mën a contacter parce que sama numéro nga def voilà loolu tam ñu si bàyyi xel quoi ay détails yoo xam ne c'est que affaire internet la loo ci def da ngay teeru quoi da ngay bañ yàkkamti boo seetaanee benn vidéo ñu expliqué benn affaire nga koy def bul def rek daal di cliquer enregistrer donc soo remplir ak sax loolu sax du internet kese lu mu mun ci nekk boo ko remplir bala nga ko valider wala bu dee këyit goo yónnee boo ko bindee bala nga ko yónnee da nga koy vérifier voilà comme ni yàlla naan information bu leen ñëwee da ngeen koy vérifier xam naa loolu moom bu ñu ko doon appliquer Sénégal léegi dëkk bi avancé information bu ñëwee rek nit ñi vérifier ko soog ko génnee mais loolu dina baax da ngay vérifier boo vérifier amul benn erreur nga soog nag léegi daal di envoyé mais yëg si koo xam day dugal adresse am voilà bërki démb rek am na koo xam dafa ma contacter dafay demander trophée dafa matal 100 000 abonnés war a demander trophée YouTube léegi vidéo bi ma si defoon ma envoyé ko mu seetaan vidéo bi xam nga lu mu def bi mu seetaanee vidéo bi dafa dem remplir sama adresse man bi ma def ci vidéo bi la dem remplir comprendre nga sama numéro téléphone bi ma def ci vidéo bi mu dem remplir ko te remplirul numéro bi de da koo remplir maanaam deful 77 bi def 831 91 39 après capturé envoyé ma ko ne waa mi ngi noonu remplir naa ko xam naa dinañu mun naa am ñi ci yow lañ koy envoyé quoi man na ko kenn du ko envoyé ci man kii sa trophée bi kay womatul di ñëw soo woon naa ko ci vidéo bi boo defee vidéo trophée boo defee demande de trophée maanaam yow sa adresse foo mënti nekk ci Sénégal yaa ngi Sénégal service bi nga xamante ne ñoom dañ ko war a livrer muy UPS en général ñoom lañ koy jox UPS boobu fépp foo nekk ci Sénégal ñoom ñoo la ko war a indil léegi nag mun naa ni UPS nga gis waa PAPS contacté la parce que PAPS tamit dañuy liggéey ak UPS benn société bu nekk ci Sénégal boo xam dañuy def livraison comprendre nga waa UPS bu bagage ñëwee des fois am na yoo xam ñoo ko yóbbul seen bopp am yoo xam ni dañoo contracté benn sous-traitance benn société bu dul PAPS am na yoo xam PAPS lañ koy jox fay leen ñoom ñoo koy yóbbu moo tax UPS mën nañ la koy indil directement PAPS mën na ko indil mais UPS la ba léegi voilà nga comprendre voilà léegi nag boo nekkee Ziguinchor tey nga def sa adresse Ziguinchor def sa numéro de téléphone su kii bi ñëwee trophée bi ñëwee dañ lay woo téléphone parce que sa numéro nga def ne la diw dañ fa am benn kii colis pour yow et cetera trophée wala yu demee noonu léegi la sax ñu wax la trophée parce que mun na am carton bi ñu bañ ko emballé nga ne waa si waaw léegi bu ñu confirmé yaa ngi foofu exactement léegi bu ko defee dañ la ko yónnee ba mu ñëw Ziguinchor parce que li tax ñu lay woo téléphone mooy dañuy bañ jot sa trophée xool adresse bi nga def yaa ngi Ziguinchor quartier tel villa numéro tel ñu gàddu trophée bi ñëw ba Ziguinchor ba foofu kër googu ñu leen waa ji tuxu na weer bi passé fan la tuxu ñu leen tuxu na Dakar ma nga Médina fekk na peut-être ñoom ñi ngi jóge Médina gàddu trophée bi ba Ziguinchor dem ñu leen tuxu nga yaa ngi Médina ñëpp les di la woo téléphone nga si maa ngi Médina ñu xamoon yaa ngi Médina kay ñu ni ko foofu romb nañ la moo tax dañ lay woo téléphone ba pare ba nga confirmer fi nga nekk même adresse bi nga def ci kii courrier même boo fa nekkul fi nga nekk lañ lay laaj soo waxee fi nga nekk ñu indil la fa trophée voilà adresse bi nga def ci bi ngay demande trophée
même boo fa nekkul mën na bañ a garaaw loolu moo tax booy demander trophée jàpp ko bu wax foo munti nekk ci Sénégal dugalal adresse fi nga nekk fexeel nag bu baax a baax nga def ci sa numéro téléphone mu leen naañ bañ am erreur te numéro bi ngay def na nekk numéro boo xam ne numéro la boo xam ni mooy sa numéro principal ku la si woo jot la parce que dañ lay woo ba la ñu la ko indil suñ la wooyee ba sonn mënuñu la koo jot trophée bi dañ koy tegaat ba mu jekk dañ koy delloowaat fu mu jóge woon muy dañ koy delloowaat YouTube loolu bàyyi ci xel bu baax a baax te pour mu ñëwaat beneen problème mun nga see bañ a jot loolu leeral bu ñu doon def la si ñuy demande trophée des fois def erreur boobu bi ñu seetaanee vidéo bi di def sama am na benn waa rek moom ni trophée bi def na fii ay 3 mois avant nga koy jëli parce que sama adresse la dem def ba pare dem def tam yaakaar naa sama numéro man trophée bi ñëw comprendre nga léegi il a fallu pour nga xam ko il faut nga daaj ba daaj gis naa turu chaîne YouTube bi au moins moo tax ma xam kan mooy borom voilà benn waajo xaw a kii la après la fi toog nag weer après soog fi ñëw jaar fi soog ko jël si te xam nga loolu yëpp mën na ñàkk te fekk yow trophée bi mën na egg si 2 semaines rek lay dem mu ñëw 15 jours du ko mat maximum diggante benn semaine ba 15 jours dañ la koy 10 jours ba 15 jours dañ la koy livré ñu ni la ko ba fi nga nekk yaa xayti waaw loo koy tax la yomb na nag te répété naa ko bay bëgg a dee nag wax dëgg yàlla mais terul ba léegi dañ ciy def ay erreur voilà xam naa vidéo baa ngi gudd mais ba léegi ay leeral yi ñuy defal la rek voilà ñu ñëwaat ci beneen affaire tam muy numéro téléphone yi numéro téléphone pour validation fonctionnalité supplémentaire def naa ci vidéo ci application bi ngay jëndee numéro man application boobu ku ñu naan Mass ñu ngi ci communauté Galsen bi gars yi xam nañ ko ak ci formation yëpp ñu ngi si gars yi xam nañ ko baax a baax Mass macha allah ñu koy ñaan di ko ziyaar tamit voilà jàmbaar la si YouTube bi moom léegi moom moo ko je crois Mass la je crois waaw Mass ak Ahmed Dieye léegi dama leen di jaawale voilà léegi après bi mu ko jëndee léegi moom def ci validé si mu jàll après mu ne am na numéro mu wax ma ko ma jënd application bi validé si mu jàll man tam ma def si vidéo léegi am ñoo xam nag maanaam dañuy jënd application bi def ay validation du jàll te waxoon naa soo jëndee benn numéro affaire yi jàllul nga annulé numéro boobu nga jënd beneen numéro parce que fii ak jotoo ci SMS doo fay yaa xëy xam nga loolu neex na fekkoon ne bu xasee jënd numéro bi yaa ko moom jeex na jot SMS ñàkk a jot SMS dagg nañ la ay crédit c'est fini kon xam mën na metti mais numéro bi fii ak jotoo ci SMS doo fay dërëm soo jëndee numéro 20 minutes lañ la koy réserver 20 minutes yi soo jotul SMS annulé ko jënd numéro beneen dëkk jënd naa numéro par exemple tey Maroc ma dugal ko validation code bi ñëwul su ma ko annulé du ma jëndaat beneen numéro bi Maroc damay jëndaat beneen numéro bi Pakistan wala Indonésie wala beneen dëkk voilà essayé bu ko defee dina jàll voilà ba pare numéro bi boo ko jëndee wax naa ko ci vidéo boobu tamit li may wax nii mais ñu si bëri duñ ko teelu quoi parce que gars yi ñu seetaan defar ci catu sénégalais moo ñu daal mu dañoo yàkkamti ñun suñu problème dañoo yàkkamti voilà yenn yàkkamti sax xëy na mu xaw a baax tuuti mais yàkkamti ba mu ëpp baaxut booy seetaan vidéo da nga jël sa temps assimilé ko loolu mooy lan vidéo bi soo ko seetaanaat ko war nga kaa mën a def saa nga xoolaat ko loolu mooy assimilé loo xam ne seetaan nga ko ba nga xam da nga koy comprendre ki ko doon def ni mu ko comprendre loolu moo baax boo jëndee numéro balaa ngay dugal numéro bi si YouTube pour demander code da nga koy jënd xaar 5 minutes loolu wax naa ko ci vidéo bi te loolu Mass noonu la ma ko waxee da ngay xaar 5 minutes lu 5 minutes yooyu pour lan pour code bi nga mën see jot voilà loolu tam ñu koy bàyyi xel parce que boo jëndee numéro bi saa dugal ko saa mun nga lancer SMS ba na ñëw te numéro bu xasee échec mën na continuer am échec nga dugalaat su ko defee nga ne toog naa 20 minutes jotuma code fekk da ngaa jënd numéro bi utiliser ko ci saa si code bi ñëwul nga toog 20 minutes du ñëw comprendre da ngay xaar 5 minutes après nga soo dugal numéro bi soo dugalee numéro bi numéro bi moom boo ko dugalee code bi day ñëw balaa 1 minute soo defee 1 minute ñëwul annulé ko jëndal beneen numéro bi toogaat 5 minutes dugalaat ko bala nga ko répété ñetti numéro sa code dina ñëw nga validé yaa xayti li yomb na n'est-ce pas voilà te leer na yaakaar naa jël naa sama temps nag expliqué sama kéem di lay gàttal kon di leen jox rendez-vous vidéo bi ñëw incha allah jërëjëf. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.